ce qu'on veut dañoo ñëw indi suñuy doléances ñu bind suñuy copie te ñu bëgg mu yóbbu ko ba assemblée état bi bu ko yóbbee loolu jàmm dem na ñooy yàgg sax léegi nag dama ko ne pour ñun pour vraiment ñu conscientiser ñu nekk benn ñoo xam ne carrément luñ ko wax def na ko bu fekkente ne mën nañ ko jaarale par la poste ñu recommandé ko ko léegi ñun comme une personne comme moi am naa mi service li yëpp dama ko photocopie gratuitement kenn fayu ma dërëm. li nga photocopie nii bëgg nañ xam lan la tax. waaw photocopie yi mooy le fait de nga inscrire fii bind sa nom sa numéro carte d'identité sa numéro téléphone pour wane ne ko tu n'es pas d'accord góor ak góor di sëy loolu duñ ci ànd état bi loolu moo fi nekk ku fi bind turam mooy c'est-à-dire tu n'es pas d'accord avec cet acte loolu la signifie. donc léegi préfet moom lan la wax. non moom non waxul le contraire quoi dafa ne nañu def ndànk quoi moom dafa gis ne cadre bi on pouvait prendre quelques responsables ñu waxtaan quoi ñu may ko mu wax ñu ne ko bañ ñu koo may mu wax mais c'est la manière dont on a été reçu au début quoi donc tamit dafa mel ni bëgguloon génn ñun c'est ce qu'on a compris ñu ne ko nag day génn par la force yaa ko sax voilà. d'accord léegi par rapport ak li nga xamante ni imaam yi dugg nañ ba ci biir jox ko lettre boobu. waaw ak li nga xam moom la ñuy ñaxtu muy xeexu góor jigéen gi nga xamante ni benn diine nanguwu ko suñu culture nanguwu ko. waaw préfet moom yan kàddu la wax ci loolu. loolu la da koy yóbbal moom andu ci mais da koy yóbbu ba pare état bi il va nous montrer carrément qu'il l'a fait il a transmis le message comme il le faut loolu la ñuy wax. c'est ce qu'il a dit ici c'est ce qu'il a dit à l'intérieur wax dëgg yàlla man de loolu la ma wax moom laa di waaw très sincère. d'accord. mais man j'ai quelque chose à dire. Moi j'ai une simple à dire mooy que ni nit ñi ils n'ont qu'à respecter les Sénégalais parce que les Sénégalais ont le droit de dire ce qui ça ne va pas ça ne va pas. Donc la question de l'homosexualité au Sénégal nos coutumes nous interdit nos religions nous interdit ça toutes les couches interdisent les homosexuels. Donc on n'est pas du tout d'accord, on n'est pas d'avis. C'est ce qui a fait aujourd'hui que les populations de Kedougou, dans sa quasi-totalité, est sortie pour montrer à l'autorité administrative que voilà ce qui ne va pas, voilà notre mécontentement. Non à l'homosexualité, non à cette loi, non encore à Macky Sall. Merci beaucoup. Merci beaucoup. li mbokk di Oustaz Samm nekkoon ci bokkoon ci jiite woon marche bi ñu bëggoon a xam marche bi naka la demee li nga xamante ni indi nañ ko ci préfet bi ak li nga xam kàddu yi nga xam moom lañ ci préfet bi wax ko defee ñu bokk déglu ko. jërëjëf waaw gannaaw bi nga xamee ne Ànde Sàmm Jikko yi bu Kedougou def nañ mobilisation wax dëgg yàlla mbooloo mi ñëpp génn nañ imaam yi jigéen ñi góor ñi gone yi ñëpp génn nañ communauté yëpp génn nañ ñëpp a génn li taxoon ñu jóg nag lenn rek la maanaam ñun dañuy dox pour lenn benn mbir benn cause rek moo ñu tax a jóg mooy bëgguñu góor jigéen fii ci Sénégal bëgguñu góor jigéen ci Kédougou bëgguñu góor jigéen ci Sénégal benn akos boobu lañ kii amaatuñ beneen soxla maanaam nañ criminaliser góor jigéen fii ci Sénégal ñun ñu ngi koy lànk di ko ànd ak sunu mbokk yi nekk Dakar yi nekk Touba yi nekk Kédougou yi nekk Kaolack yi nekk Tivaouane yi nekk Thiès fépp fu ab jullit nekk fépp fu ab chrétien nekk fépp fu gëm dara nekk bëgguñu góor jigéen ci Sénégal bëgguñu ko ci Sénégal bëgguñ ko ci Kédougou nañ ko criminaliser loi yi ñuy wate ak suñu école yi ñu bëgg a dugal ak góor jigéen lépp nañ ko dindi bëgguñu ak góor jigéen fii ci Sénégal loolu mooy kii bi gis nañ préfet jébbal nañ ko si mémorandum bi ñu ko jébbalee jël na ko nee na dana ko jàllale fi nga ko war a jàllale ci kilifa yi ñi ko war a dégg danañ ko dégg nee na itam lépp lu ko ci war dana ko def kon ñi ngi sant mbooloo mi mbooloom Kédougou mépp ñi ngi leen di sant parce que kenn ku nekk dox def nga la nga war a def surtout imam yi imam Alpha Ba imam Thierno Sidi Ba imam Alpha Yaaya mboolem imam yi ak imam yi topp seen gannaaw yëpp communauté musulman bi jullit ñëpp jóg nañ taxaw ñëpp nee nañ non wax dëgg yàlla ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum. waaw jërëjëf kon kooku bu fekkee amoo beneen question waaw mooy Oustaz Samm bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoo jiite Ànde Sàmm Jikko yi fii ci Kédougou macha allah mobilisation bi am na solo comme ni mu ko waxee imam yeeg ñëpp teew nañ waaye nag ñu bëggoon a xam tamit loolu préfet yan kaddu mooy kaddu yi nga moom la leen mujjee jotal. waaw préfet kaddu yi nga xamante ni mujj na ko waxante ak ñun mooy li nga xamante ne moom lañ indi cause bii ñuy xeex moom da koy fas yéene ànd ak ñun kilifaam yi nekk ci kaw léegi bu yéegee liñ ko jébbal dana ko jottali kilifa yi nam leen ko war a jottalee
dana leen ko jot leen ko war a jottalee nee na itam maanaam mi ngi sant mbooloo mi ci kilifa yi ni ñu ko doxale lépp ànd ci yar ànd ak i teggin ñu xam ne lii ñuy def du affaire politique du affaire lenn du affaire association du affaire syndicalisme affaire maanaam bëgguñu suñ diina yàqu bëgguñu suñuy jikko yàqu bëgguñu suñuy ndaw yàqu loolu moom la ñuy dox moo tax ñu ni bëgguñu góor jigéen fii ci Kédougou bëgguñu fi góor jigéen bëgguñu ko ci Sénégal gépp nañ ko criminaliser bu lii weesoo nag ñi ngi woo ñëpp maanaam képp koo xam doomu Kédougou la ngay góor ngay jigéen ngay mag ngay ndaw nga ñëw rejoindre association bi ñu bokk liggéey danañ organiser ay conférence danañ organiser ay débat danañ dem ci kilifa yi fépp fu ñu war a dem danañ fa dem parce que góor jigéen du am fii ci Sénégal suñu bakkan lañ ci teg du am fii ci Sénégal góor jigéen du fi am duñ ko dugal ci école yi duñ jàngal suñu doom yi nan la ñuy jëfandikoo nan la ñuy respecté góor jigéen duñ ko jàngal suñu doom yi loolu danañ ci xeex ba kéem tolluwaay kattan lii may wax nag waa Kédougou gépp a ci ànd kilifa yi diine yi ñu ngi fi imam yi ñu ngi fi ustaas yi ñu ngi fi enseignant yëpp ñu ngi fi enseignant français yi ñëpp ñu ngi fi syndicalisme yi ñëpp ñu ngi ci biir li ñuy dingat lenn dong la amuñu problème ak kenn suñ problème mooy góor jigéen du am fii ci Sénégal wasalaamaaleykum waaw merci beaucoup kon su ko defee kooku kon ñu fàttali leen rek mooy Oustaz Samm nekk directeur Al Azhar fii ci Kédougou macha allah taxawaay am fi solo lool mu mel ni kon ñu déglu Adja Amy Niang njiital jigéen yi ànd sàmm jikko yi fii ci Kédougou. asalaamaaleykum wa rahmatullah man maa ngi tudd madame Boub Aminata Niang maa ngi nekk enseignante fii Kédougou donc li ñu yëkkati tey comme ni ko Oustaz waxee rek ñun dañu jóg tey marche pour wax ñu criminaliser homosexualité au Sénégal dañu bëgg ñu criminaliser ni ñu criminaliser viol ñu criminaliser homosexuel fii au Sénégal dañ bëgg ñu yenn concept yi ñu commencé gis ci école yi mu ñuy tiital ñu génnee ko ci contenu yi parce que ñun bu njëkk li ñu xamoon mooy sexe fille ou garçon léegi genre moo am genre nag day inclure orientation sexuelle te loolu wóorul c'est une pente très glissante donc dañoo bëgg ñu génneel ñu loolu dañ bëgg aussi ñu jàppale ñu suñu doom yi parce que ñun xëy na ñun ñu fi nekk ñun yàlla musal nañu xëy na ci lii parce que jut nañ ba toll nii xëy na xamuñu ko mais suñu doom yi bu ñu xeexul lii dinañ leen jël te suñu doom yi bu ñu rëccee dina métti moo tax tey li ma gis marché bëriwul jigéen dafa ma métti su ma sañoon tey jigéen ñoo taxaw xeex parce que ñun ñooy yaayu xale yi te ku sa doom nekk góor jigéen si yow lay njëkk a métti balaa muy métti ci keneen donc loolu moo ñu yëkkati woon tey. waaw merci beaucoup madame wax dëgg yàlla kontaan nañ ci kàddu yi su ko defee kooku mooy madame Diop madame Boub mu am kàddu yu am solo yoo xamante ni moo bokk tam ci association bi nga xamante ni ñooy ànd xeex jikko yi fii ci Kédougou macha allah mu nekk association bu am solo dégg ngeen comme ni ko Oustaz Samm waxee sànq kon nag yow lan mooy say kàddu ci tamit association boobu. association boobu ànd sàmm jikko yi daal suñu sañoon. waaw mbooloo bu ñu gis tey. neex na mais bu ñu sañoon mu gën a yokk parce que yàlla sax dafa bëgg mbooloo parce que yéen ñii Oustaz yéen a wax ne al jamaa rahma mbooloo day indi yërmande dañoo bëgg mu gën a yokk te jigéen ñi nañ gën a dugg parce que lépp lu ñuy xeex pour sàmm jikko yi ñun jigéen ñi lañ koy xeexal parce que ñoo jur doom yi ñoo sonn si kër yi ñooy yar doom yi kon soo juree sonn yar sa doom ba mu màgg mu jékki-jékki nekk leneen loo xam ne neexu la met nañ ci xel te affaire bi tam ñi ngi wax góor jigéen dama bëgg ñu xam ne du góor jigéen kese dafa gën a yaatu LGBTS la dafa am lu ñuy wax góor jigéen muy homosexuel am na lu ñuy wax transsexuel am na lu ñuy wax bisexuel am na lu ñuy wax lesbianisme mooy jigéen buy sëy ak moromu jigéenam boobu lesbianisme la tudd mooy les lesbiennes am na bu ñuy wax bisexuel mooy mun nga sëy ak góor mën nga sëy ak jigéen boobu bisexuel la tudd am na beneen bu tudd transsexuel mooy mun nga nekk jigéen tey ak say ween ak sa lépp la yàlla bindee jigéen nga dem ba mu neex la nga dem Europe fay opère la nga nekk góor boobu mooy transsexuel góor mën na ko def jigéen mën na ko def te léegi am na Afrique parce que am na ay dëkk yu mel ni comme ay Nigéria ay Afrique du Sud kon nag war nañu ragal mu egg Sénégal beneen bi des mooy les pays européens yi am fi seen ambassade boo demee pour ñaan visa sa doom am jàng ba am bac dem pour ñaan visa day dëgër pour mu dem jàngi Europe mais boo demee nga ne man góor jigéen laa sama famille dañ maa sonal dañ lay defal visa bu gaaw nga dem kon ñu xam ne kon tubaab yi ñu ngi suñuy tànk ñu ngi geer suñuy doom ñu ngi xëcc suñuy doom kon nag xeex bi dañ ko xeex parce que ñu ñoo ko moom. waaw donc madame kon kàddu yi nga xam moom nga wax ci góor jigéen li nga xamante ni maanaam ay jikko yu bon la daal ay jëflante yoo xamante ni wax dëgg yàlla comme ni ñu ko waxee sànq benn diine nangu ko dafa di bokkul suñu culture. waaw ay jikko yu bon la parce que boo xoolee même rabu àll yi les animaux li ñuy wax les animaux xaar yeeg bëy yi duñ ko def kenn mësul gis ñaari kuy yuy sëy ñaari bëy yuy sëy amul même mala du ko def rabu àll du ko def kon la moo tax nit war ko def
loolu moo tax nag association bi ànd sàmm jikko yi il faut ñu sàmmaat jikko yi yedduñu kenn xëy na wala gënuñu xam kenn wala gënuñu nekk jullit kenn yàlla rek moo xam mais nañu yaraat njaboot gi nañu waxtaanaat suñu biir te nañu arrêté lii balaa muy gën a bëri balaa muy jël suñuy doom parce que nag nu mu amee ci doom yi góor noonu la amee ci doom yi jigéen yi da ngay am sa doom bu jigéen muy génn di ànd ak ay xaritam te xamoo ci lan la nekk fekk xëy na groupe lesbienne lañ ñu ngi sëy seen biir te xamoo yow da nga naan alhamdulilah moom ne du fréquenté góor yi jigéen ñi rek lay àndal kon baax na te xamoo lu mu fay def kon nañu waxtaan ak njaboot gi nañu surveiller njaboot gi nañu xool ci lan la ñuy dugg nañu xool ci lan la ñuy génn nañu xool kan la ñuy àndal loolu yëpp dafa jar a sàmm loolu mooy indi association bi sàmm jikko yi macha allah. jërëjëf madame message boobu am na solo kon nag am na loo xamante ni moo ñu war ñun ci waa population bi bala ñuy xaar état ñun am na loo xamante ni war nañ cee taxaw ci suñu njaboot ci suñuy kër kon loolu am na solo loolu ba defee ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel neex na trop xëy na politique dina doxal dëkk bi dina kii je sais pas ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci politique mais aussi lii dafa nekk loo xam ne c'est un combat citoyen du xeexu ibaadu yi parce que dañuy ne ibaadu yaa ngi marché non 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 du xeexu ibaadu yi du xeexu sax jullit yi parce que même ñu nekk chrétien même ñu nekk chrétien wala beneen diine seen diine nanguwul affaire homosexuelle kon ñun dañoo war a bokk ci xeex bi donc jërëjëf kon madame waaw kontaan nañ lool ci kàddu yi yal na yàlla fay la su ko defee kon ñu daal déglu suñu yaay suñu yaay suñu yaay Fatoumata Goundou Ba mu dëkk ci Kédougou bu defee moom mu wax gis-gisam ci bisu tey bi elle est bien adressée sur les questions des femmes waaw de la région de Kédougou bari be musolu to il faut nga musol la kumo kele mun na wote défilé ñi men jan nek bi ko keni ke hakafu musoni muso hakafu dombe sonna wol mais défilé ñi katan tama musu jama jejam o man diante ni xaje mbafola pour les sinin dingolu xanna ke keni ke musoni mutel talbe da men bintal ta qur'atal men dingolu pour sini e xana homosexuel mu monte ka fo ko keni ke hakafu musoni muso hakafu tal kale wo ma ko no tal kale ko allah akbar ala mun kisila wo kenin ke hakaf musoni muso hakaf don bada ko tal bada ma wo debi e kanan na kutumu yelo be foire mbulula e ko ala kutumu mante e xame muslima ya ñam wolé dokila xame bari mu muslimoti ibe takala hakuke men nga dakasa ha tal musolu mam musolu de défilé ñin kala musolu man siya fa musolu telelu la gero mu ñit parce que sini ndigolu ni wol xaninke satra man benteluma xame wala xatula ben xangola sila Keedugu musoluma beexi wakili beexi din tombe moko sime so homosexuellement wo mu metti kenin ke xakafu musoni muso xakafu alu nga ndigolu tombe ya fata de be ga fata moko sikhana songama tor ko le la ko allah akbar be ga fata jërëjëf waay jërëjëf kon ko defee kàddu yooyu ñun ñëpp ñoo ko déggandoo loolu moom mooy li amoon tey Kédougou loolu la leen indiloon kon su ko defee ñu leen jox rendez-vous bu beneen yoon seen YouTube Mame Mor Gassama TV